macha allah mbokk yi macha allah li ma leen doon wax ngi kon fii mooy fi nga xamante ni macha allah mooy fi imam bi di taxaw buy jiite macha allah fii lay taxaw fee nag mooy rawda yonent bi alayhi salaam fii mooy ar rawda bu ngeen déggee rawda mbokk yi mooy fii ngeen di gis nii mooy fi yonent bi moom ci dëru àjjana yi la moo tax ma bëgg leen koo wan sans benn image lu dul rek ngeen gisal ko seen bopp fii ngeen di gis ak tapis bii ngeen di gis yëpp ngeen gis julli di fi sonn nii di fi julli nii macha allah liggéey bu am solo bii fii nag ku fi julli rek mel nga ni ku julli ci benn béréb ci béréb bu àjjana yi imaam buy jiite fii lay taxaw ngeen gis ko macha allah macha allah kon nag mu ngi nii ما شاء الله جزاك الله خيرا يا حبيبي مشكور الله يحييكم امين وياك امين وياك امين kon mbokk yi yéen a ngi di ko gis kon fii mooy léegi nag fi may àndaat ak yéen nag mooy xabro yonent bi alayhi salaatu wasalaam fii nga xamante ni boo ziyaaree ar rawda ba pare fii mooy rawda ma joxaat leen ko ci biir soo génnee yaa ngi dem xabro yonent bi alayhi salaatu wasalaam directement mooy fi nga xam ni fii lañ ko denc maanaam lee day doon ci ginnaaw gi lii nag doon ci kanam gi macha allah moom laa leen di war nii ngeen war ko gis macha allah gis ngeen béréb bi du yéen a ngi xool bu baax fii ñu ngi fi bindi inna alladina yaqudduuna aswaatahum inda rasulillah ulaika alladina imtaxana allahu qulubahum bi taqwa lahum magfiratun wa ajrun azim leen fii ku fi ñëw wàcce sa baat ci suuf yow de yàlla nattu na sa pas-pas xool na ko ba examiner ko xam ne sa xol ragal yàllaa ngi ci ñooñu de dinañu am yërmande yàlla ak fay gu màgg a màgg macha allah gis ngeen fii maa ngi gën a jege seen bérébu soppe bi muy sallallahu alayhi wa sallam fi mu tëdd gis ngeen fii mu ni yaa ayyuha alladina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sawti nabi wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'din an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun mooy fii kat li muy wax mooy bu leen yëkkati seen baat mu gën a kawe bu yonent bi te it bu leen def dara loo xamante ni baaxul ci yéen bu leen feeñal kàddu gu kawe ak yooyu loolu day yàq seen jëf te du ngeen ko gis fii nag fii la yonent bi alayhi salaatu wa salaam tëdd mbokk yi fii mooy fi yonent bi tëdd moo tax gis ñu bind huna salaam gis ngeen ala nabi sallallahu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam fii mooy béréb bi mu tëdd yéen a ngi di ko gis macha allah assalaamu alayka ya rasulallah assalaamu alayka ya habib allah assalaamu alayka ya shafii al umma nashhadu bi annaka qad ballagta arrisala wa addayta al amana wa nasaxta al umma wa jahadta fi llahi xaqa jihaadi xata ataaka al yaqin allahuma salli wa sallim wa barik salla alayka allah ya alama al huda mahabbati nasaim wa man ahada ala al ayki al hamaim kon fii la seen soppe bi tëdd waaye boo ñëwee fii